auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal gu yaatu defaru àdduna ak àllaaxira fu waay mën a nekk rek ñoo la koy ñaanal rawatina nag yéen suñuy abonné di Darou Salam Chifahou Darou Salam Chifahou nag moom ngeen fas yéene continuer di ci abonné te nag dañ leen andi leen ci njëriñ surtout Yasine ndax fi mu ne dañoo bëgg lu ko surtout Yasine ci lu mat juróomi dars waaye ñuy laaj Darou Salam Chifahou dana seet Darou Salam Chifahou dana seet bu la seetalee wax la sarax wala mu wax la sa càngaay foo mën a dem nga dem defi ji ko fa waaye Darou Salam Chifahou dana seet ñoo ngi leen ñaanal jàmm gudd fan ak wér xéewal gu yaatu defar àdduna ak àllaaxira te ngeen xam ne Darou Salam Chifahou moom seen la boo xam ci YouTube njëriñ rek moo fiy jaar tey nag ñu dugg ci surtout Yasine ñu ko suñ borom waxee mooy xolub alxuraan surtout Yasine mën naa régler lépp ci doomu aadama bi surtout Yasine nag ci feebar te bëgg a wér na koy faral di jàng te cay ñaan feebaram boobee wér suñ borom dana ko wéral ki bari bàkkaar te bëgg ay bàkkaar yi suñ borom saafara bàkkaar yi nay jàng surtout Yasine mi bàkkaar yi dina deñ ku suufee bëgg kowe nay saxoo di jàng surtout Yasine suba ngoon dana ko insha allah rabbi ku bëgg wërsëg nag nii ma lay wax la koy bind ci surtout Yasine insha allah rabbi suñ borom dana ko defal wërsëg bu kawe njortam ay bunti wërsëgam yëpp dana ubbeeku day bind bu defee Yasine wal Qur'an hakim aaye surtout Yasine bu mu bind day bind inna haza la risquna ma lahu min nafadin ba aaya bi jeex bu bindee surtout Yasine aaya bu mu njëkk bind ci surtout Yasine da koy bind inna haza la risquna ma lahu min nafadin ba surtout Yasine jeex nag par aaya la koy bu bindee aaya day taxu dugal aaya alxuraan bi bu ko defee ba mu aaya ba surtout Yasine jeex mu boole kook but ndox sam-sam boole kook parfum misk def ko saafara di ci xeeñu di ci laal boo ko defee ci kàttanu suñ borom tabaaraka wa taala wërsëgam dana ubbeeku ay mbiram dana yomb nit ñi danañ ko jublu ci kàttanu suñ borom tabaaraka wa taala ndax lii de mag ñi ñoo ko fi bàyyi te daanañ ko jëfandikoo te ci wàllu wërsëg lay dox surtout Yasine nag lu mu mënul amut kon ñu xamee ko noonu kon ñëw leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal gu yaatu defaru àdduna ak àllaaxira ñoo ngi yéen ak surtout Yasine xamaa dañ ci lu mat juróomi leçon ci wàllu wërsëg leen siyaar baax